mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal amaan mbégte lool ñëwaat yéen seen émission bu mag bii di leeral xam-xam ngeen ci ànd ak Serigne Mor Talla Fall Tawfekh Serigne Mor Talla Fall Tawfekh ñu xam ko fépp ci àdduna bi muy yëngu ci wàllu xam-xam ci wàllu seet ak li nga xamante ni mooy wàllu hémorroïde wàllu feebar bët ak wàllu mauvaise haleine muy gémmiñ gu xeeñ ak tamit tële ci wàllu góor ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu bori ak cat ak rab yooyu yëpp incha allah rabbi dinañ ko détaillé ci seen biir émission bi ngeen ci ànd ak seen xarit seen doomu ndey Juma Ndiaye sëñ Mor Talla Fall Tawfekh ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaare. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alam nasrah laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqada sahraka wa rafana laka zikraka fa inna maa al usri yusran inna maa al usri yusran fa iza faragta fansab ila rabbika farxab asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokk yi teewlu ak a diglu ak a seetaan seen émission bu mag bii di leeral xam-xam ngeen ciy ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh comme ni nga ko waxee émission la boo xam si dañ ciy waxtaanee mbooleem feebar yi dal doomu aadama yi mbooleem xam-xam bu jëm ci wàllu tur yàlla xam-xam bu jëm ci wàllu asraar xam-xam bu jëm ci wàllu feebar yi dal doomu aadama yi waaye xam-xam bu jëm ci wàllu maanaam xaatim ak rawxaan ak xuddaam yooyu yëpp daañu ko leeral ba mu leer ci nit ñi su ko defee kon ñu bàyyi la kaddu gi question boo laaj rek ñu tontu ko bu nee ba ci biir tamit danaa ci dolli leneen gën cee leeral gën cee indi ay xam-xam. jërëjëf Serigne Mor Talla Fall Tawfekh kon mbokk yi comme ni ngeen ko déggee noonu rek mu jëm ci wàllu xam-xam yu bari tawute waaye fi ñuy njëkkee nag moom mooy siti Serigne Mor Talla Fall Tawfekh lan mooy feebaru siti ak nan lay def ci nit. feebaru ndoxum siti am na ñu koy woowee toppum sadiya ndax bu njëkk bu fekkente ni sa maam daf ko am mën nga ko jëlee sa maam feebar la boo xam si it am na ñu ne naar am na ko pël joolaa soose xeet yëpp ko am. ku ko amul da ngaa am li ñuy wax gaana loolu waaw am na ñuy wax loolu beneen bi tepp mooy ndoxam siti ci deret lay nekk waaye ku nekk ak ni muy def ci yow mën na yàq weewu doomu aadama bi nga gis koo xam ne kii ay weyam day lakk di ñuul ndoxam siti mën na yàq bëñu doomu aadama bi nga gis koo xam ne kii ay bëñam day gaaw a fell wala mu gaaw a damm wala mu gaaw a deñ jekki-jekki rek deñ ndoxam siti mën na yàq bët doomu aadama bi da ngay gis koo xam ne kii ay bëtam li ci war a weex du weex tàll waaye li ci war a ñuul du ñuul kukk ndax bët per la forme per la yor li ci war a weex daa war a weex li ci war a ñuul ñuul mais ndoxam siti mën naa waral li ci war a ñuul mel na lu verte mel na lu gris wala nga gis ne bët bi li ciy ñuul day am leneen lu ron lu weex luy tegu ci kawam wala bët bi li ciy weex am ay taches yu xonq wala am ay taches ñuul kooku ndoxam siti daf koy def ndoxam siti danay waral doomu aadama bi kawaram di gaaw a dagg wala karaw gi gaaw a ruus wala nga gis koo xam ne kii bopp bi karaw gi day leel bopp bi day leel kooku ndoxam siti daf koy def waaye tamit ndoxam siti nekk na feebar boo xam si bu fekkee jigéen nga mën nay waral boo ko amee nekk jigéen bala ngaa séy ak sa borom kër maanaam doo bëgg sëy wala boo séy ak moom day metti ci yow wala maanaam nga gis ne jigéen nga waaye saa boo ëmbee ndoxam siti mën nay waral li ngay ëmb di yàqu. kon ndox siti day yàq ëmb. day yàq ëmb jigéen waaw bu dee góor nga it mën nay waral ngay tële ci wàllu sëy wala ngay gaaw a yegg kooku ndoxam siti moo koy def danay dal góor danay dal jigéen. waaye tamit mooy gaaw a daanu. waaw soo ko defee kon maanaam ba tey ndoxam siti danay def ay picc ci yaram doomu aadama bi gis koo xam ne kii yaram bi day am ay picc yooyu nag day xasan boo xasañee daf koy wokku mu toj bu tojee day génne ndox bu génnee ndox moomu fu mu laal day def beneen picc bu yàggee yaram bi dafay def ay góom def ay daay tàmbalee ñaaw yaram bi tàmbalee yàqu kenn du xam lu muy nuru loolu mooy ndoxam siti moom it dañu koy saafara dañ koy traité kim dal garab gi ñu ci yor ku ñu ko jox juróom-ñaari fan 7 jours mu deñ te bu deñee dootul ñëwaat. mais sëñ Mor Talla damay gis tam am ñoo xam ne loolu lu bari la muy ay tànk yu xar ak yu mel noonu loolu ndox siti la wala benn kii la. waaw danay waral tànki nit ki di xar danay waral it baaraamu nit ki baaraamu tànk yi ak baaraamu loxo yi ci diggante yi di xar di weex mel lu weex kooku ndoxam siti dana koy waral waaw. d'accord voilà kon kooku mooy sëñ Mor Talla Fall Tawfekh ci wàllu ndoxu siti ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro yi 78 592 64 54 78 592 64 54 78 592 64 54 78 592 64 54 wala ci 76 369 27 27 76 369 27 27 76 369 27 27 76 369 27 27 Serigne Mor Talla Fall Tawfekh kon képp koo xamante ni am na ci ay jafe-jafe mën naa jox ko yow ci numéro yooyu noonu fépp ci Sénégal incha allah rabbi di nga ko ci utal ay saafara. fépp ci Sénégal fépp ci Europe fépp ci Asie. 5 continents yëpp ku fa nekk soxla garab mën ngaa am ci
garab yi waaye tamit day fekk nga woo ma man ma joxal la ka ma nekkal ca bërëb booba. ci numéro yooyu ñu bu dee Thiès Alaaji Ndiaye moo fa nekkal. bu dee Mbour ku ñuy wax Cheikh Diop. bu dee Dakar Moustapha Ndiaye moo fa nekk. bu dee Kaolack ku ñuy wax Ablaye Xuma moo fa nekk fu ci nekk am naa ko ma fa nekkal su ko defee kon maanaam numéro yi ni nga ko waxee rek maanaam 78 bi 592 64 54 boobu mooy numéro WhatsApp bi 78 592 64 54 beneen bi yow mën a jàpp muy 76 369 27 27 76 369 27 27 numéro yooyu du fay mukk kuñ coo jot ñu numéro WhatsApp bi toujours mi ngi en ligne. Très bien. toujours mi ngi en ligne ku ci woote ci WhatsApp bi jot ma ku may sànni vocal it ku ma envoyé vocal jot ma ci WhatsApp bi muy 78 592 64 54 78 592 64 54 ku ma ci woo jot ma ku may sànni vocal jot ma moom numéro WhatsApp boobu waaw. jërëjëf Serigne Mor Talla Fall Tawfekh mbokk yi ñu fàttali leen ba léegi yéen a ngi suivre seen émission leeral ci wàllu xam-xam kon nag ñu ànd ceeg Serigne Mor Talla Fall Tawfekh kon dañuy daal di ñëwaat ci beneen jàngoro joo xamante ni yaakaar naa ni lëmbee na jamono lëmbee na àdduna mu jëm ci wàllu hémorroïde hémorroïde nag dañ ciy tudd lu ñu tuddee bi nëbbu ak bi feeñ Serigne Mor Talla Fall Tawfekh nan nga def ak jàngoro yi di hémorroïde. hémorroïde mooy jàngoro yi Kajoor tubaab di ko woowee hémorroïde ba tubaab la dafa am bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti bi nekk ci biir doomu bi ko amee da ngay gis ne sa biir bi day jooy naan gurur di jooy boo lekkee du gaaw a rees biir bi jooy boo lekkee du gaaw a rees biir bu yuuxu waaw ngay toog ñaari fan ñett doo mën a dem toilette doo mën a dem wanag te nit ki bu fekkee wér nga war nga chaque jour nga dem toilette kuy añ di reer di lekk ba di lekk normal war nga chaque jour nga war a dem toilette mais hémorroïde mën na la téye ba ñaari fan ñett doo mën a dem toilette feebar boo xam si feebaru togg la ñiy liggéey toogaay bi yàgg ñoom lay dal lu mel ni téyeer yi lu mel ni maanaam ñi nga xam si dañuy yëngatu ci wàllu commerce toog di jaay ak ñi nga xam si maanaam dañuy yëngatu ci wàllu chauffeur oto ñooñu lay dal waaye nag dafa nekk feebar boo xam si ki mu nekk ci yow am na yoo war a bàyyi yoo xam si war ko jëfandikoo. ah bon waroo naan café waroo naan ataaya waroo naan soow mu far waroo lekk gerte bu gerte kemb wala gerte caaf. sëñ Mor Talla Fall yooyu moom yooyu est-ce que neex naa bàyyi yooyu moom. waroo jëfandikoo yàpp wu duuf. boo ko amee. waroo jëfandikoo guro waroo jëfandikoo petit cola day tax feebar bi du gaaw a wér da ngay arrêté yooyu ba wér continué ko. kooku la ñuy wax hémorroïde bi nekk ci biit nag doomu aadama bi fi muy demee toilette fi muy demee douche mooy def benn tab googu tooke moo ci nekk tooke ji dafay nekk dëtt wala deret bu nekkee ci yow mën naa dem sax ba jaxas sam xel day gaaw fàtte di tayel boo jëlee satlag ndox téye ko da ngay mel ni ku téye ab siwo ndox waaw su ko defee am na góor ñoo xam si dañu koy opéré waaye baaxu ci boo nekkee góor opéré ko mën nga faa jaaree tële bu dee jigéen nga amee ko it mën naa waral saa booy ànd ak sa borom kër di sëy ak moom day metti ceew lool te doo am bànneex sëy tax moo tamit dañu ko traité garab gi ñu ci yor kun ko jox fukki fan ak ñaar 12 jours mu deñ te bu deñee dootul ñëwaat. mais li ma bëggoon laaj foofu mooy bi ci biir ngay faj ak bi ci biti wala ñaar yëpp ngay boole di faj. ñaar yëpp la ñu saafara. te bu ci nekk fukki fan ak ñaar la wala am na. 12 jours xam nga 12 day sirru. laa ilaha illallah boo ko bindee nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Muhammad Rasulullah nga bind ko wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. sallallahu alayhi wa sallam. Ababacar Sadiq moo njëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo bindee Ababacar Sadiq nga wàññi xaraf yi mu jox la 12. Omar ibnu Xataab moo ci topp bind ko nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Ousmane ibnu Affan moo ci topp bind ko nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Ali ibnu Abi Talib moo ci topp bind ko nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. jërëjëf Serigne Touba soo ko bindee ci olof nii rek mu jox la 12 xaraf. est-ce que kon xanaa da ngay yëngu ci wàllu lasraar li ngay wax nii de daa mel ni moom bokkut ak ay hémorroïde ak yooyu. man damay asraar damay faj. kon daal damay lasraar bëri na sëriñ yooyu gis ñuy toog ci rajo di seet wala di firi gént téere ba ñu yore ci man lañu ko jëlee maa leen ko jàngale ba nepp jox leen ko. ci télé ngay waxee de gaa ngi lay dégg de. ma ne bëri na ay sëriñ yooyu gis ci ay bërëb Mbuur wala Kawlax wala fu ma doon fu am rajo ñu toog di firi gént di listixaara di seet téere ba ñu yor di ramlu man maa leen ko jox maa leen ko jàngale boole ci man maa la wax li waaw. kooku kon mbokk yi mooy Serigne Mor Talla Fall Tawfekh yaakaar naa ni maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax comme ni ko Olof Ndiaye di waxee kon ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro yi di 78 592 64 58 78 592 64 54 wala 76 369 27 27 76 369 27 27 76 369 27 27 sëñ Mor Talla Fall Tawfekh am na ñoo xamante ni ay témoignages lañ bëgg a indi maanaam lii ñuy waxtaanee nii yëpp ñoom jot nañoo jaar ci yow ba nga faj leen
Olof Njaay nag nee na tungu du teew ñi natt ci ëkk kon bu ko defee dañuy ànd ak suñu réalisateur dem xool ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo jëm ci wàllu témoignage sañu incha allah rabbi tawfeex waaye ñu ngi ak kenn ci ñooñu dañ koy jox incha allah kàddu gi mu nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi. ginnaaw bi nga sant yàlla julli ci yonent bi sëñ bi ñëw nañ tey fekk la fii tey ci kër Serigne Mor Talla Tawfekh ndax mën nañoo xam tey lan moo fi nekkoon say jéego. waaw biñ fi ñëwee waxtaan ak moom ci wàllu jafe-jafe adduna bi. wax dëgg yàlla am na ay càngat yum ñu jox. waaw sangoon nañ ko. gis nañ ci ay wax dëgg yàlla am tawféex. sëñ bi moom. wax dëgg yàlla am képp koo xamante ne si daal yaa ngi si dëkk bi ca am jafe-jafe. ñu ngi lay ñaan nga jokkoo ak moom téléphone. wala nga ñëw ba ci kër gi. waaw ndax wax dëgg yàlla am sant nañ yàlla bu baax a baax daal. waaw yàgg ngaa dégg sëriñ si nga bàyyi fi ñoo ñëpp ñëw ci sëñ Mor Talla Tawfekh lan moo la fi indi woon. waaw dama ko déggoon ci émission rajo bi ma jël numéro am woo ko. ñëw fi mu seetal ma. maanaam yow da nga doon seetlu boobu. waaw dama doon seetlu. ci ban wàll nga doon seetlu. dama doon seetlu sama yaram rek. avant ngay seetlu da ngaa gisoon ne sa yaram dafa amoon ay jafe-jafe mettit wala sa liggéey dafa arrêté woon wala da ngaa demoon ba maanaam say buntu tëju wala lu waraloon tey lu pusoon ngir nga ñëw seetlu. waaw damaa toog ba mu yàgg rek may xool sama yaram. waaw ci laa jëlee numéro am woo ko mu ni ma ñëwal ci kër gi ma ñëw fi waaye bi ma ñëwee daal sant naa yàlla bu baax daal. waaw ci garab yi ma jox daal sant naa ci yàlla bu baax a baax. ndax diir bi ngeen jëflante yaak moom àgg na ci ay weer yu bëri wala xaj na ci ay fan la ko tënk wala nu jëflante bi demee ndax diggante bu gàtt la wala lu gaawul. waaw jëflante bi moom yàggugut. waaye nag wax dëgg yàlla am sant nañ ci bu baax a baax. daal war naa toll ci ñaata fan wala war naa toll ci ay fukki fan yooyu rek sant nañ ci yàlla bu baax nag garab yi ñu jox wax dëgg yàlla am. garab yi yow bi mu la ko joxee nan la wax nga koy jëlee. benn bi dafa ni ma da nga ci sangu naa ci benn saabu bu ma jox tamit ni ma sangu ci saabu bi moom tuwaarkaal la wax dëgg yàlla. waaw yaa ngi gis daal ak ubbeeku bu baax a baax daal ci yëf yi. waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax nag. kon daal gis nga ni lii nga jot a jëflante ak moom ak résultat bi ngeen am tey mel na ni kon boo ko bàyyiwul li nga bëgg daal di nga ko am ci kat. waaw xam nga juboo moom day am. yàlla sun borom daal jubale nañu xam naa ne. ay co looy wax ñeneen ñi nga xam ñi ngi lay dégg te tey am lu mel nii nga am tey te itam wóor fu ne mënuñoo fexe ba gis ku leen ko saafaraal ñu dégg tey wax ji nga wax te yàlla rek tax ban message nga leen di lancer ñoom. waaw ku ko dégg rek maanaam nga ñëw ndax sëñ bi moom ginnaaw mi ngi fi moom kër gi tamit soriwul ku ko dégg rek moom da nga ñëw boo ñëwee moom yaakaar naa boo jëflanteeg moom suñu borom mën naa def maam juboo am ci. ndax lépp moom juboo la rek. waaw ndax avant nga fi ñëw am na foo jotoon a jaar wala ci moom rek nga mos a njëkk. déedéet man yooyu moom mosuma ko kii sax moom dama koo diglu ci émission bi rek mu ma jël numéro am dinaa ko woo. waaw bi nga ko dégloo lan moo la attiré ba nga mën a ñëw ci moom. comme ni muy waxtaane rek ak ni muy ñaane ci alxuraan rek. waaw loolu moo dafa xam-xamee daal wax ji. waaw waxtaan wi moom tubaarkàlla ak tamit gën gee yëngu gi tamit ci wàllu alxuraan daal. waaw kon loolu rafet na am na solo mbokk yi maa ngi fàttali nag ni kooku ngeen doon dégg kenn la woon ci ñi nga xam ne fekk nañ leen fii ci kër Serigne Mor Talla Tawfekh nekk fii ci Touba Tali bu bees ci jàkk yi Serigne Fallou Sylla Serigne Mor Talla Tawfekh nag ku ko soxla mbokk yi ay numéro ma ngi nii 76 926 08 27 76 926 08 27. voilà kon gannaaw ba ñu jógee ci ñooñu yéen a ko déggandoo noonu comme ni ma leen ko waxee rek ñooñu moom jëflante nañoo ak sëñ Mor Talla Fall Tawfekh gis nañ tamit li nga xam ne moom leen apporteel mën ngeen a wéy di jokkoo ak moom ci 78 592 64 54 wala 76 369 27 27. ñu ñëwaat nag ci beneen feebar boo xamante ni sëñ Mor Talla Fall Tawfekh feebar bu doy waar la feebar bu bari mu jëm ci wàllu feebaru bët ñu ko gis ni moom it bari na lool te mi ngi sonal doomu aadama yi nan ngay jëflanteeg feebar boobu yow. tawati bët yi am na bu tudd tarakum moom microbe bu tudd clavidia moo koy joxe waaye nag day wàlle mbooleem ko am feebaru bët boo amee doom mën na ko am sa waajuru góor su ko amee mën nga ko am sa waajuru jigéen su ko amee mën nga ko am say maam bu ñu ko amee mën nga ko am feebaru ndono la am na bu tudd per bët per la per bi dafa am lu ciy ñuul am lu ciy weex lii ñuul ci per bi mën naa mel ne lu fulu mel ne lu giri li ciy weex mën naa am ay taches yu xonq wala am ay taches yu ñuul moom la ñu woowee per bët am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow suba gi di nga mën a gis waaye guddi gi doo mën a gis am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow boo nekkee foo am lamp doo mën a gis waaye boo nekkee foo xam si amul lamp di nga mën a gis am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow boo nekkee fu lëndëm wala nga dugg ci néeg bu amul lamp booy xool da ngay mel ne kuy gis ay saxaar wala nga mel ne kuy gis ay lënt am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow booy xool taabal wala ngay xool chaise wala banc wala oto day mel ni ngay xool ñaar la am ci bu ñu wooyee cataracte am ci bu ñu wooyee glaucome boo ko déggee mooy bët bi moo am tension jëmmi bët bi moo am tension moom tamit feebaru bët dañu koy saafara kim dal mën ngaa oote ci numéro yi boo ootee mën nañu ko saafara mu deñ te bu deñee dootu ñëwaat macha allah mooy numéro yooyu di jàll ci kanam écran bi ku ñu ci woo jot ñu 76 369 27 27 wala 78 592 64 54
di leeral mbokk yi ne numéro WhatsApp bi ndax jamono ji ñu toll nii nit ñi ñu bëri WhatsApp bi dañuy gën a utiliser ndax ñu bëri fi ne dañuy bëri ay yitte bëri ay lijjanti duñu am temps kon WhatsApp bi mooy 78 592 64 54 78 592 64 54. kuñ ci woo jot ñu numéro yooyu du fay WhatsApp bi tamit toujours mi ngi en ligne. waaw su ko defee kon kuñ ci woo rek jot ñu ku ci am tamit maanaam loo ñuy laaj ba ñu ko envoyé vocal. incha allah maanaam ñu tontu la bi isni lay temps la jërëjëf Serigne Mor Talla Fall Tawfekh jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy déglu di ñu seetaan kon ñi ngi seen bëleeg seen émission leeral xam-xam ji ci ànd ak sëñ Mor Talla Fall Tawfekh ci présentation bi oustaz Juma Ndiaye sëñ Mor Talla Fall Tawfekh dañu ñëwaat ci beneen jàngoro boo xamante ni it dafay faral di arrivé nit ñi muy mauvaise haleine muy maanaam gémmiñ gu xeeñ gémmiñ gi am xet gémmiñ gi xeeñ la moo koy indi bis njëkk mooy feebaru diabète daf koy indi diabète type 1 ak diabète type 2 feebaru res daf koy indi bu nee res mooy foie rawatina feebaru res bi ñuy wax cirrhose feebaru cancer biir daf koy indi feebaru ulcère daf koy indi feebaru seere daf koy indi feebaru mboraan daf koy indi mboraan mooy signe mi nàcc di génnee deret ñenn ñaan mboraan ñenn ñaan mburaan signe mi nàcc di génnee deret tux cigarette day indi xetu gémmiñ naan sàngara day indi xetu gémmiñ yi ma limal lépp dafay indi xetu gémmiñ moom it garab gu ñu ci yore kun ko jox fukki fan ak benn 11 jours mu deñ te bu deñee dootul ñëwaat inshallah waaye di wax ne it ñi feebar nan di teel a ñëw ñu faj seen jàngoro ndax si Mor Talla Tawfekh léeg-léeg kilifa nekk Ndakaaru nekk ministre wala mu nekk député wala mu nekk koo xam ne ku am d'affaire la soxla ma bëgg ma ñaanal ko mu ne ma mënumaa ñëw sëñ bi ñëwal sama kër ñaanal ma ci sama kër su boobaa di nga dem damay dem da ngay dem léeg-léeg it waa Mbuur soxla ma léeg-léeg waa Thiès léeg-léeg waa Kaolack léeg-léeg waa Ndar képp kuy déglu émission bi di ko seetaan te soxla garab wala nga bëgg ñaanlu na nga départ ci tàng-tàng bi ñëw ñu fay saa yow mais ñooñu ngay defal traitement bi ndax dañuy bàyyi su boobaa naan sàngara wala tuux wala dañuy continuer di ko def ndax am na ñoo xam nit dañoo dem ba dañoo dépendant mënatuñoo bàyyi tuux nan ngay mënatuñoo amul maanaam doomu aadama bi lu mu mënatul lu mu mën amut doomu aadama mooy li yàlla bind ci doomu aadama maanaam yàlla da ko bindee noo xam si lu mën amut wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan li yàlla bind nit moo ci gën nit lu mu bëgg a bàyyi ko lu mu bëgg a man ko parce que yàlla dafa bind ay xar bind ay bëy bind ay picc bind nit jox xel comme tànk yaa ngi sa xel rek loo bëgg a def ma nga ko def waaw barakalaa fiikum kon ngeen déggee ko noonu kon képp koo xam ni feebar yi ñu wax ak jàngoro yi ñu wax maanaam arrivé na la mën ngaa jokkoo ak sëñ Mor Talla Fall Tawfekh partout dans le monde comme ni mu ko waxee léegi ci 78 boobu mooy numéro WhatsApp bi 592 64 54 78 592 64 54 wala 76 369 27 27 76 369 27 27 mi ngi sax ci sunu suufu baaru écran bi noonu ngeen di gis incha allah rabbi waaye balaa ñuy continuer ci yeneen dañuy demaat comme ni ñu leen waxee rek feebar bu ñu fi yëkkatee am na ñoo xamante ni am nañ fu ñu jaar ak moom faj na leen ba wér nañ ba ñooñ tey ñëw nañ ngir rassurer nit ñi daal def seen i témoignage kon dañuy ànd ak suñu réalisateur mu daal ñuy indil témoignage yooyu incha allah rabbi kon léegi-léegi lay doon di wax itam ay kaddu yoo xamante ni ko alxuraan ni waxe rek commencé naa daama alim naa ndax doomu aadama bu nekk war na wax buy wax mu xalaat ñu ne ci ay mbagam yi malaayka yoo xam ne si boro ko boole ak ñoom tey yàgg ëllëg li muy wax dana ko seet ci kanam suñu kon defe naa nit ki lépp lu muy wax rek war naa caa seet digganteem ak boromam man nag ma nekk jëmm joo xamante ni yàlla suñu dogal tam dara ñuruma lenn dul alxuraan te wax dëgg yàlla sama yitte alxuraan rek la te ma nekk jëmm joo xamante ni mënu ma nekk ñu bari mënu ma gëm ñu bari ndax day bari lu bari dañ ko di wax ba te tëggoo ci alxuraan rek man du ma ko mën a gëm waaye lii may wax nii dafa doon lu ma teg sama wér loo xamante ni lu ma gëm la lu ma yàgg fekkee ay nit am ay jafe-jafe ci tawat yoo xamante ni dem na ba sonn leen fu nekk ñu dem fa yàlla dogal ñu ñëw fii yàlla dogal ñu wére fi te dara lu ko dul ci alxuraan ak it ay xaatim yu wér yoo xamante ni wax dëgg yàlla fi la nekk ak ay garab yoo xamante ni ay garabu olof la yoo xamante ni ci liggéey bu leer nañ duñ ko liggéey waaw man daal li ma leen mën xamal ci seede daal mooy Serigne Mor Talla nekk na jëmm joo xamante ni xaw ma ko ci ay caaxaan xaw ma ko ci waxantu xaw ma ko ci wax loo xamante ne xool dul nekkul la lim leen di wax itam nekk na loo xamante ne tey jii loo xam ne lu ma teg sama bët la ndax ay jëmm ñëw def ba taay ci tawat yu nekk ci xeetu tawat yu nekk ñi ñàkk bët yi seen bët yu lëndëm ñi ay tawat yu xeet façon tawat bu nekk ñi ay tawat lu nekk daal waaw ñi rab ñi lu nekk di leen jàpp waaye bu ñu ci jógee xamal nañ seen bopp ne sant nañ xoolal bu baax a baax. ñu ngi àndaat ak meneen mbokk moo xam ne moom itam fekk nañ ko fii ci kër sëñ Mor Talla Tawfekh kon xam naa rek bokk ci ñi nga xam ne itam dañu ñëw ngir xañ na am lu ñuy seet ci seen yaram wala itam am lu ñuy tewoo ci sëriñ bi muy sëñ Mor Talla Tawfekh sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yow fan nga bàyyi koo ñëw fii. maa ngi bàyyi ko nag ci yoonu Darou Rahman. waaw. ñëw nañ fekk la fii tey ci kër sëñ Mor Talla Tawfekh lan moo la fi indi woon. waaw sëñ Mor Talla de yàlla dogal na li ma fi indi woon daal ay jafe-jafe àdduna ci li ñuy wax wàllu rab ak seytaane cat yooyu daal yàlla dogal bi ma seqeek moom it
diir bi yàggagul waan nag gis naa afiya bu baax a baax ma ci def seede daal ci li ma yëg sama bopp wa ma shahidna illa bi ma alim na alxuraan la de muy alxuraan te it li ñuy jot a seq ak moom it lépp alxuraan la ndax it suñ borom daal nag bi mu bindee àdduna dafa am lu mu ko lënkale bi mu defee alxuraan pare am na yeneen yu mu sant yoo xamante ni si daa dëpp ak alxuraan te loolu it laa gis mu koy jëfandikoo alxuraan laa fi gis léppam daal lu noonu laa ko jàppe daal wax dëgg yàlla sant nañ bu baax ci biñ seq ak moom yàggul nag waane noo ngi rafetlu liggéeyam te di ñaan képp koo xamante ni si yëg na dara ci jëmmam ci fànn yi ñu fi mën a gàllankoor doomu aadama na nemmeeku sëñ Mor Talla Tawfekh suñ borom mën na ko ci defal tawfiix. ok jërëjëf mbokk yi kon ba léegi yéen a ngi ci seen émission leeral xam-xam ji ci ànd ak Serigne Mor Talla Fall Tawfekh mi nga xamante ni international la adduna bi yëpp xam nañ ko ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro yooyu nekk suñu suuf baaru écran kon dañuy jàlle ci beneen feebar boo xamante ni bii moom dama naan moom dafa xew ci jamono dafa doon loo xamante ni tamit ñëpp ñu baree koy jàmbat bokk laa bëgg a wax mu jëm ci wàllu tële ci wàllu góor ñi sëñ Mor Talla Fall Tawfekh. góor gu tële ci wàllu sëy li ko indi bëri na bi ci njëkk mooy góor bu fekkee sa deret circulé wul ni mu war a circulé ci yaram bi deret ji bu doxee ni mu war a doxee mën ngaa amee tële ci wàllu sëy feebaru diabète boo ko amee diabète type 1 ak diabète type 2 ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy tux cigarette day indi tële ci wàllu sëy naan sàngara day indi tële ci wàllu sëy góor gi def masturbation mballu weet di foyee sa kanam sa sakara ba yëg sa bopp dafay indi tële ci wàllu sëy ndiglu yi metti góor gu ko amee dafay indi tële ci wàllu sëy góor goo xam ne da nga amee feebaru prostate dafay indi tële ci wàllu sëy góor goo xam ne si maanaam da ngay jëfandikoo sàngara wala ngay jëfandikoo tuxu cigarette ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy góor goo xam ne si maanaam da nga amee li ñuy wax cholestérol cholestérol li koy indi muy kuy lekk gu bëri xorom lekk gu bëri suukar lekk gu bëri diw ak lekk gu bëri graisse bu yàggee dafay nekk ci deret ji dem ba indi la cholestérol indi la tële ci wàllu sëy tànk yi métti day indi tële ci wàllu sëy ndigli yi métti day indi tële ci wàllu sëy ak kuy lekk gu bëri suukar sombi bu bëri suukar laax bu bëri suukar mu xam sa bu bëri suukar tere nga def ci meew ak suukar di ko lekk lu bëri bëri dafay indi tële ci wàllu sëy kuy naan lu bëri suukar ataay ju bëri suukar wala meew mu bëri suukar wala sexaw bu bëri suukar wala ngay jëfandikoo boisson yi nga xam si dañu koy jaay boisson orange boisson mandarine gu ma doon dafay indi tële ci wàllu sëy dafay indi tële ci wàllu sëy ndax loo gën a naan boisson bu sedd di gën a mar te suukar bi ñu ciy def dafay rax dafay am lu muy rax dafay yàq organe doomu aadama da yàq sidit yi da yàq yax yi da yàq deret ji kon daal da ngay conseillé ñu bàyyi su ko defee kon li ci gën mooy di jëfandikoo maanaam naturel bisaab jus naturel quoi naturel daqaar naturel buy naturel lu mel ni xaal naturel loolu lay conseillé doomu aadama yi day tax nga gudd fan day tax nga mën a xalaat bu njëkk mag ñi dañu daan dund téeméeri at ak fukk te léegi yëmatut ñu koy dund bu njëkk mag ñi jamono Sëñ Tuubaa jamono Seydi Hadji Malick Sy jamono Baye Niass feebar yi nga naan dëgg yi ay prostate ay diabète yëpp amutoon mais léegi bëri na parce que lekk yi la ak saf-safal yi ñuy def ci lekk yi ceeb yi imposé ñu ko yooyu baaxul mais yow indi feebar yi bëri yow ci naka nga koy fajee ci da nga koy appal ay fan wala nu muy demee noonu góor gu tële ci wàllu sëy góor gu tële ci wàllu sëy ku mu nekk ceew lu mu yàgg-yàgg ceew fukki fan ak ñett 13 jours ñu saafara ko mu deñ te bu deñee dootu ñëwaat 13 mooy jàpp ahadu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ahadu boobu 13 la alif la xaaloon ko ak deel alif 1 la xaaloon ko 8 la del 4 la 8 plus 1 plus 4 mu jox la 13 macha allah yaakaar naa ni kon dégg ngeen ko noonu kon kooku moom li si xaarkat bu mag la kon ñi nga xamante ni loolu daf leen dal ci wàllu télé bu ñu waaj nan gaaw ñëw jokkoo ak Serigne Mor Talla Fall Tawfekh ci numéro WhatsApp bi di 78 592 64 54 78 592 64 54 wala 76 369 27 27 76 369 27 27 incha allah rabbi dana jaar ci suñu suuf baaru écran bi waaye Serigne Mor Talla Fall Tawfekh ñu ñëwaat ci leneen lu ñuy tuddee cat est-ce que cat am na. cat am na. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam cat toppoon na ko. moo taxoon yàlla wàcc la ko ñaari saar suratul falax ak suratul naas bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin idaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad ak bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharril waswaasil xannaasi allazii yuwaswisu fii suduurin naasi mina jinnati wan naasi kon am na waaye nag cat làmmiñ daa am catu bët am na ñooñu seen làmmiñ baaxut lu ñu wax mu yàqu am ñooñu seen bët baaxut lu ñu xool mu yàqu ñu leen di xamee sëñ Mor Talla li nga leen di xamee mooy da ngay gis koo xam ne kii day sol mbasin ris ñetti morso nekk góor maanaam sol 3 pièces ñetti morso ñu ne tey diw yërëm ba ka ko wax bu ko waxee rek ca tàng-tàng bi balaa mat ay minutes kooku mbasin ba xotteeku jamono yent bi amoon na boo ko yow jàng nga ko ci histoire
ay nit ñoo xam ne si dañ leen xool gëléem nii di ko xool ba gëléem gi caddi ba dee am na wala amut am na dañ leen daan mujj den tëj kaso am na kon bët lu am la lami lu am la moo tax suñu Tuubaa ne wakun moisan lana min sarri si hasadin ma sarri fammin wa sarri ayni yàllaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insi moom max jinnihim wa sarri sum yàllaahu dëgg la Alaaji Maalik lu mu wax waaw su amuloon du ko wax de Alaaji Maalik lu mu wax naawusu billahi min sarril kufaari wa min sarri salaatini fammin wa aynin kon wér na am na bu amutoon am na moo tax ñoom ñu bind ko suñu Tuubaa bind ko Alaaji Maalik si bind ko kon lu wér la waaw macha allah léegi boobu tam da nga koy saafara kon wala cet dañ koy dindi dañ koy dindi sangat lañ lay jox sangat goo xam si day dañ jox la ndomba goo xam si tànk yaa ngi koy takk cet du mën ci yow dara macha allah ndomba gi nag kun ko jox tànk mi ngi nekk ci yow cet jot la mënal dara waaw kon dañuy ñëw nag ci dernier point yi mbokk yi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu rab dañuy faral di tudd rab est-ce que loolu réellement am na wala est-ce que alxuraan saxal na ko wala yéen fajkat yéen a jékkee rek naan rab yàlla mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni kon alxuraan indi na ko alxuraan lu mu indi lu wér la alxuraan nag wàccul ci langage pël wàccul ci langage olof wàccul ci langage séeréer wàccul ci langage jola ci langage arab la wàcc te arab mooy lakk bi gën ci lakk yi parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp moom lan lakk ëllëg bu ñu demee àjjana langage arab képp lañu lakk moo tax alxuraan ne baatu jinne olof ne rab kiif waaye langage ñoo bokkut jinne mooy rab yàlla it bind na benn saar boo xam si mi ngi ko tuddee sootul jinni bismillahi rahmaani rahim qul uhiya ilayya annahu samaa nafaru minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'aanan ajaban jinne ki mu nekk ci yow ni nga koy xamee bu nekkee ci yow dafa am yu mu indi ci yow dafay waral doo toog benn place léeg-léeg doo gis nit koo xam ne kii day toog ba mu yàgg mu jeg-jeg na cokkeet jug ba mu yàgg mu ñëwaat toogaat mel ni ko xaw a am déréglé jinne koy def rab koy def wala koo xam ne kii day jekki-jekki di yee ay bëñam jinne koy def wala koo xam ne kii da ngay gis ni maanaam day jékki-jékki rek di sànni loxo bi wala muy waxtu jinne koy def wala gis koo xam ne kii day tëdd guddi gi di gént mel ni ku séy ak jigéen te ki mu séyal day nekk image koo xam ne kii ku mu xam la rakam wala mbokkam wala nijaayam wala maanaam mbàjjanam wala ku ko jege jinne koy def jinne danay waral nit dëkk ci kër bu waa kër gi toogee di waxtaan ki amee jinne moom du bëgg a toog ci mbooloo toujours day bëgg a beru te ki am ay rab du bëgg a nekk fu leer bu nekkee fu am lampe nii toujours day bëgg a dem fu lëndëm waaw te xol bi day gaaw jug xol bi day gaaw tànk léeg-léeg nga gis nit jekki-jekki rek dóor nit bal tel mu génn àdduna wala jam ñu paaka ñu jàpp yóbbu fekk teyu ko dafa am lu koy defloo comprendre nga ma li wax su ko defee kon loolu mooy jinne danay dal góor danay dal jigéen léeg-léeg danay jàpp góor muy daanu di say danay jàpp jigéen muy daanu di say am na ci góor ñoo xam si bu ñu sayee ba noppi mënu yi mooy génn seen kanam am jigéen ñoo xam si bu ñu sayee ba noppi deret mooy génn seen kanam kon jinne moom tamit dañu ko saafara doy na waar de mais en fait dafa am loo xamante ni maa ngi koy faral di dégg ñu naan mën na laa yóbbu ci ba doo am borom kër wala doo am soxna est-ce que loolu wér na xaqiiqatan lu wér la léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne si day mel na war a mel rafet benn cëram manqué wut yaa ngi dégg te ku ñëw bëgg si ko yaa ngi dégg ba dara desul lu maye ndaw si gënaat ci parce que wecc mel ni doon moom léeg-léeg gis góor goo xam ne si it soxna sumu takk balaa yàgg mu wàcc ko te boo ko ne loo jotee ndaw si mun la xaw ma ko ko xam xaw ma ko parce que rab moo koy defloo kon baatu jinne lu am la yow loolu da nga ciy yëngu pour saafara dañ koy saafara mu deñ ci alxuraan karim yàlla moo ne maa farat naa fil kitaab min shay'in téere bàyyiwu dara lépp mi ngi ci biir alxuraan karim yàlla waxaat na ne wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun man yàlla maa wàccee alxuraan muy saafara waaye nag saafara gu ànd ak yërmande waaw dëgg la ndeysaan yaa ngi dégg baax dañ koy saafara mu deñ te bu deñee dootul ñëwaat waaw macha allah kon mbokk yi yéen a ko déggandoo noonu dafa mel ni suñu réalisateur mi ngi may xamal ni émission bi jeex na sëñ Mor Talla Fall Tawfekh kon moo nekk noonu ngeen mën a jokkoo ak moom ci 78 592 64 54 78 592 64 54 boobu mooy numéro WhatsApp bi wala 76 369 27 27 76 369 27 27 moom nag mi ngi partout dans le monde foo leen ko soxla incha allah rabbi am na fa ay ndaw wala moom mu ñëwal boppam mi ngi dépendre ci yéen kon sëñ Mor Talla Fall Tawfekh dama lay jox nga def sa dernier mot. kaddu tàggatoo gi mooy ñaanal sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla yàggal ko fi ba li mu bëgg liggéeyal islam ak yoonu murid lépp sotti noonu laa koy ñaanalee it xalifa général de Tidiane sëñ Babacar Sy Mansour xalifa général de Niassène xalifa général de Khadir ñëpp ñu ngi leen nuyu di ñaan Sénégal yàlla def fi jàmm di wax ne saraxu at mi ñu jëm 2021 ku ci bëgg a mucc bëgg a am xéwal sarax bi soow la
ah soow la ñuy saraxe. ren at mi soow la mën naa saraxe xanaa. at mi ñu génn mi ngi nekkoon sondeel waaye at mi 2021 soow la. ku mën a am ñetti mbuus soow. mbaa corona moom dina fi jaar incha allah kii rek. incha allah yàlla mën na lépp sarax mën na lépp. day fang sax dee. saraxu at mi soow la 2021. bi ñu jëm sarax bi soow la képp ku ko man na nga wut ñetti mbuus soow. nga ñaan sa soxla sarax ko ku ko soxla koo xam ne kii leer na la boo ko joxee. su ko jëfandikoo rek maanaam di nga gis ne. maanaam 2021 bi maanaam li nga ci yëg yëwoo ko woon ci 2020. ah macha allah kooku mooy saraxu at mi ñu ngi koy baaxee askan wi. kooku moom mooy bonus bi daal. mooy bonus bi waaw. macha allah jërëjëf Serigne Mor Talla Tawfekh ci seen émission leeral xam-xam mu doon émission boo xamante ni émission buy am ngeen ci ànd ak ñun di ci ànd ak tam Serigne Mor Talla Fall Tawfekh di sant bu baax tamit suñu réalisateur ak suñu caméraman mën ngeen a jokkoo moom tam ba léegi ci numéro yooyu ci feebar yi mu wax yépp koo xamante ni am nga ko wala nga bëgg a seetlu wala nga bëgg a listixaar wala loo bëgg rek mën ngaa jokkoo moom ci 78 592 64 54 78 592 64 54 wala 76 369 27 27 76 369 27 27 kon mbokk yi di leen jox dox daje seen beneen émission incha allah rabbi di leen tàggu fi di leen wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu barakallahu fiikum